ñu war a wax ci Sénégal bëri na coow li bëri na gouvernement buy doog a bees ñëw toog coow li ne kur jàppal bàyyil a ngi gis sànq ci net bi ñu ne xawma l'ancien président Macky Sall su ma juumul doomam da doon graduate fii ci Fordham su ma juumul je pense que c'est ça bu dee Fordham bi ma xam la mooy bi nekk fii ci New York ça veut dire que donc il était au passage man nag Sénégalais maay wax bu dee mu ngi ñuy déglu li ñu yàqal bëri na de président Macky Sall li ñu yàqal bëri na lool ku ma xam ne aw ma problème ak kenn mais nag dañuy sant yàlla ndax ba nga xamee ne nii au moins yàlla am na ndax fii nag yàlla rek a fi nekk c'est yàlla rek moo mën ku xool ci li xew ci Amérique ci ay at yi mujj yi rek ku ne woon ay nit dinañ jékki-jékki jël yoon bi ci niñ ci ñëwee du ma ko tàyyi di ko wax parce que misaal la moo tax kenn warul tiit mais ci ginnaaw président Macky Sall ginnaaw bi mu demee li ñu koy sant rek mooy jàmm ji nga xam ne ni fexe na bu mu am ne woon ne le 2 du ko fa weesu le 2 bi weesu ko mais Sénégal gi ma jógee Dakaru Njaay gi ma jógee ku bëgg a taal yow yaay tàkk macha allah Sénégal ku ko bëgg a yàq ku ko bëgg a taal rawatina Dakaru Njaay ku ko bëgg a yàq ku ko bëgg a taal yow yaay far tàkk yooyu ci ay semaines yi di ñëw dinañ ci ko waxtaane diaspora bi nag comme ni ma koy waxoon rek am na benn bët bu ñu gars yi di xoolee li ñuy wax nag mooy mbéjub xaw ma lan yaa koy fajal sa bopp danañ ci jóg dox ci ay jéego képp koo xam ne nii am nga lu la metti maanaam ñu lay néewal doole waxin la dégg-dégg la laaj parce que boo déggee ma ne par exemple ñu ngi lay néewal doole mooy xam nañ ne nekkoo fa maanaam nga dénk nit sa xaalis mu jël ko dénk nit sa oto mu def ca leneen dénk nit sa kër mu def sa naka sudul noonu defal ma lii mu defal la leneen yooyu yëpp dañ ci jóg dootul nekk loo xam ne lu ñuy bàyyi la ñu ngi ciy liggéey képp koo xam ne nii daal am nga complaint ak nu complaint bi mel bu dee mbokk moo la ko def bu dee jàmbur moo la ko def danañ taxawal loo xam ne loolu dafay dakk yow boo munul dem pour ñu gérer la sa situation dina am ñoo xam ne danañ taxaw gérer situation boobu mu mel ne yow yaa ngi fa taxaw parce que munuñu continuer nit ñi jàppee ne ñi ci diaspora bi maanaam mun nañ leen teg lu nekk c'est dara du ci xew parce que dañu jàpp ne rek dañuy dem duñ fi toog anyway da ngay jël sa alal dénk ko ku la jege mu ciy def lu ko neex doo ci mun dara nga seq ko ak jàmbur yàlla maanaam liggéey la administration la lu mu war a def ci benn fan mu koy traîner jëmale fu kenn xamul donc y a beaucoup de choses à dire yëpp dañ ci ñëw gouvernement bu bees bi le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement am le premier ministre Ousmane Sonko coow li bëri na mais loolu yëpp dinañ ci ñëw comme ni ma wax sànq rek ci sama xarit laar bi mu posé la question at least am nañ xob parce que nag xob moo tax ñu jëlee fi li fi nekk ba gars yi ne deuxième tour sax soxla wuñ ko gars yi ne référendum la woon en quelque sorte yëpp danañ ci ñëw fii ba 5 heures du matin mais ñu wax ko sa dund président Macky Sall tooñ nañu benn yoon tooñ nañu ñaari yoon tooñ nañu ñetti yoon ba pare wan ñu ginnaaw man maa ngi koy wax ne c'est pas trop tard BRT bii ngeen gis tout récemment su ma juumul woon marron la war a nekk marron beige tey ñëpp a ngi koy bége heureusement ñi fi ñëw tey bees bàyyi nañ fi couleur yoo xam ne nii ñëpp mun nañ ci gis seen bopp mun nañu am yaakaar ne tamit comme ni ma ko waxee woon lu ñu mayul Macky Sall mayuñu ko Abdoulaye Wade mayuñu ko Abdou Diouf duñ ko may Bassirou Diomaye Faye ci ñoom sax li ñuy gën a exigeant parce que c'est des jeunes waaye sama waxu démb mooy sama waxu tey ku ñu woo ci liggéey Sénégal dañuy dem waxin la dégg la laaj Sénégal Afrique soxla na ay doomam tey now more than ever am na nag slogan bu am solo boo xam ne nii ñoom teg nañ ko sa man ma koy dund yàgg ko dund fas yéene di ko dund doon ko dund mooy jubal jubanti xaw ma fan la wax jooju jógee mais c'est ce qui nous manque au Sénégal ñett yooyu bés buñ ko munee tari rek suñu problème yëpp jeex ñëpp nekk si jàmm jub boo jàngee ba ne ar yeey say kayit ak loo mënta jàng sa juboo amul sens boo jàngul it xamoo it doon ab citizen sa jubaloo fas yéene woo ñu jubanti la wala kenn mun la jubanti amul benn sens dëkk bii ñuy yeewoo ñun ñëpp li tax mu doon li mu doon mooy ku nekk xam ne boo wàccee yoon ñu rëkk sa ndigg da ngay jub booy deful dëngit doo ko wane donc slogan bu am solo la jubal jubanti ñu ngi ñaan nag ñoom ñi koy woote sénégalais yi ngi teg seen bët di leen xool seen niñ leen bàyyee xel sax yaakaaruma bàyyi woon nañ ko xel Macky Sall petit feu di leen xool waaye mun nañ am yaakaar wax dëgg yàlla rek tax may wax ku ma xam ne du ma waxantu war nañ mun a am yaakaar war nañoo mun a am yaakaar Sénégal bii ma gis en tout cas àddina bi yëpp a ngi jóg jublu foofu mais ñun ñi ci diaspora bi dañ ci am part de responsabilité boo xam ne ni waruñoo bàyyi toujours bu ñu nit ñi nekkee ci jafe-jafe diaspora bi di ci wax di ci def dooleem di ci def ay xalaatam bu ñu paree ñu ñuy xoolee bëtu jërëjëf waa saa yow kañ nga ñibbi man ku ma ne kañ nga ñibbi man la man fii laa dëkk yàllaa dogal rek yónni ma ndax ñun ñi ci diaspora bi dañoo yónni xale yi jóge ci yoonu Nicaragua sax dañu leen yónni ku ci sa yónent jot nga dellu ci nii wala ci nele yàlla na fekk muy dolli bi nga xam ne ñun ñëpp moom lañ bëgg mais war nañoo gën a doole
joxante loxo ñun ñi ci diaspora bi gën a yéenante jàmm lu sa waay mën boo ko ci mën a jàppale nga jàppale ko te yàlla tax parce que fee moom ma jógee moom jub amu fa bu fa amee lu néew la dama baat ci kaw jubal bu fa amee lu néew la c'est gisaguma ñu leen war a jubanti mais mun nañ am yaakaar ci ñi nga xam ne nii tey ñoo fi toog parce que ñoom xam nañ ne moom ñu seen bopp c'est sénégalais yi ñu ngi leen di xool ñu ngi leen di set jubal jubanti loolu la ñu wax ñëwee ba ci kanam nag am na ñoo xam ne nii ñoom ils se sont pris la peine ci seen jëfin ci seen mënin dëgg naa Wally Seck di wax xaw ma lan nu mu ko waxatee sax jaxate la toj nga réew mi waaye ñii tamit toj nañ réew mi mais am jot comme c'est pas possible Cheikh Ibrahim Niass mu ngi koy wax léegi sànq ñaari nit ñu ànd boo ci mënul wax lu rafet ba ko noppi ci jël seen téléphone waa mère El Hadj Ndaw de moom fi ñu toll nii mu ngi ci lii mu ngi ci laa fu ñu dem rek ngalala di jéem a yàq noppalu ku leen na nit ñi noppalu ci nit ñi fii ku fi ñëw rek da nga ñëw ci mission munoo passé mission bi ku nekk bàyyi ko mu dox ak doxam ala kuli xaal li ci sa jébi kenn munu ko jël mais jël sa téléphone rek di nga baal ma jox di nar rek ci koo xam ne nii yëgu la mu ngi ci leneen mu ngi ci jaamu yàlla mu ngi xool nu muy raxasee bàkkaaram pour mën a tegu ci yoon xalaatu la lijjantuwu la bàyyi leen loolu baaxul waaw xaw ma jaxatalaay toj na dëgg bi waaye yéen toj ngeen réew mi